اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجان من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها ذهبت. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. mbokk yi ñu ngi waat ci sunu téere bu am solo bi ak sunu émission bu am solo bi xawma nag ndax kii wax li muy wax dana am solom déet waaye tur wi moom ak téere bi ñuy jàng ak liñ ci bindi moom lu am solo la mooy al anis fi ayaami ramadan ma al imam al buxaari bi wasitati al bahth lil baaxisi fadilati docteur Cheikh Ali xafidahullah madaamin tarbiya al ijtimaaiya. mbokk yi bokk na ci njariñul jokk mbokk. nit ki suy jokk mbokk yàlla daf koy bëgg, waa këram it dañ koy bëgg. jëlee nañ ci ibnu Umar mu ni man ittaqa rabba wa wasala rahima nusia fi ajalihi wa thuriya maaluhu wa ahabbahu ahluhu wala wa thara maaluhu thara wa athra thulaathin wa rubaa'i. Ibnu Umar nee na képp ku ragal yàlla jokk sag mbokku yàlla dana guddal saw fan, baril sa alal sa njaboot bëgg la. bu dee ñaar yu njëkk yi leeraloon nañ ko, waaye nag ndax sag njaboot bëgg la moom kooku moom la shakka ni foo gis ku bëgg mbokk ñépp koy bëgg. tàmbalee ci sa mbokki bopp yi la gën a jege yi nga xam ne yaa leen meññi wala ñu la meññ, xam ne bu ñu waxee ñu ne ah diw de moom wax dëgg yàlla mbokk gi kenn melul ni moom de moom xam luwul kenn, dënniir luwul kenn, alalam fekkewu ko, jotam fekkewu ko. loolu bëgg googu la nit ñi bëgg rek di la ñaanal, bul xam la nga cay am ci koom sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg àdduna bi rek kenn xamul nu mu toll. ndax nit moo bëgg ko rafetal jëme ci moom. maa ngi doon nettali ca émission bee passé mag ñi nga xam ne dañ daan yor ay kër yoo xam ni këru dalukaay la daan doon, foo ay jógee rek ñëw xewlu. daf ci am koo xam ni këram noonu la meloon, fu nit jógee rek ñëw xewlu, ba sax ñi nga xam dañuy faral di guddee tëdd tey fitnaal nit ñi léeg-léeg ñu leen tudd ay àdd kalpe ñooñu di fa daan tàbbi si di xewlu. am ku ni góor gi yow de xam naa ni yëgoo dara de, waaye ñii de moom jërul yaatal nga leen di yaatal ci sa kër gi ndax ay defkatu ñaawteef la lañ. mu ne man de ku ñëw sama kër du ma la dàq, xewloo leen fi indi bu añ jotee ñu añ, bu reer jotee ñëw reer dem. bis yàlla nattu góor gi mu guddee wàcc ba ay guddi lool, bi muy dox ci lëndëm gi rek am mbooloo mu ko kar bëgg ko teg fitna, tàmbalee nangu alalam ji mu yoroon. nee na nes tuuti rek am ku leen woo ci lëndëm gi, bi mu leen woo ñu ñëwaat jël bagage yëpp dellowaat ko ne ko góor gi demal. mu dem bañ demee ba ci suba ga ñenn ci ñoom ñëwaat ci kër gi, am ku ne waa góor gi yow xàmmee nga ñu. non ñun ñoo la doon kii ñoom sama gars yi ñoo doon kar bi quoi, mais man leen noo kii suñu paa la quoi, kii moom nañ ko bàyyi. raayit loolu rek guddi fan la sëriñ bi, ndax yàlla mënoon naa dogal foofu yow ñoom ñu daal di leb saw fan. kon nga gis ni maanaam def lu baax maanaam du rëcc diggante yàlla nit ñi comme na ko waykat ba waxee. mbokk jullit yi dagg mbokk day tax yàlla gaawee nit ki mbugal fii ci àdduna. jëlee nañ ci Abi Bakrata as-Saqafi radiyallahu an mu ni maa min zanbin ahra an yuajjila allahu li saaxibihi al-uqubata fi dunya maa maa yudaxiru lahu fi al-axira min qatiati rahimi wal bagyi. nee na amul benn bàkkaar bu gën a yayoo yàlla gaaweel boroom mbugal fii ci àdduna ak lam koy dencal yawmal qiyaam ci ñaari bàkkaar, bàkkaarub dagg mbokk ak jalgati ci kaw suuf. nee na ñaari bàkkaar yi ku ci nekk faw yàlla dina la ñamal fii di nga ñam fee, da nga ñam fii di nga ñam fee, maanaam dina la yuajjilu laka al uqubata fi dunya wal axirati.
waaw maanaam képp koo xam ni dogg nga mbokk yàlla dana la nattu fii ci àdduna dana la mbugal fii ci àdduna ak lam lay waajal yawmal qiyaamati bari nag tey koo xam ni ji koy cuuc rek la am cuuc fee mu ngi ànd ak moromam xamal ni forul dara waaye cuuc bu foree dara day daal daw làqatu ci lekk ba mu jeex mu ñëwaat ci biir mbooloom ji ko baaxul de di koy cuuc fu mu foree xoolal cuucu ndaw yi foo gisee ab cuuc daw rek am na lu mu yor loolu baaxul sëriñ bi waaye bari na cuuc boo xam ne dem naag lam yorit bu feebaree ñu indi ko ci mbokkam boo amee feddi ko say mbokk dem boo tëlee rek ñu ne anay mbokkam na nga ko yóbbu mën naa am sax dañ lay dugal ci oto ab horaire rek ñu la boo demee ba dëkk sàngam rek ñu wàcc ko ndax nee na foofu la dëkk wala iyaadu billah yàlla na yàlla musal ci loolu sunu góor ga Oustaz Alioune Gueye rahimahullahu taala daf noonu na nettali xisa bu doy waar daan ñu wax naan ku tukki mel ni ku ñibbi di nga ñibbi mel ni ku tukki mu ne loolu génn góor lañ ci jël misaal koo xam ni dafa demoon ci dëkk yi nga xam ni mooy dëkk yi nu wër ci réew Afrique yi ca ba muy am doole di man nekk fa ba yàq fa boppam ba màggat mënatul dara ñu teg ko ci bato bi muy ñibbisi nee na bi mu demee ba seen poorum Ndakaaru rek dañu aka neexoon bato bi suux ñun ñëpp ñu dee aka neexoon bato bi suux ñun ñëpp ñu dee ndax gan xar kanam lay delloowaate ci ay mbokkam ndax say mbokk xamuñu sa benn njariñ ba sa njariñ lépp yaa ngi ko jeexal ci àll bi kon loolu mbugal la chaque loolu mbugal la mbugalum àddunaa ngi noonu te bu la yàlla jéggalul nag mbugalum àllaaxira raw waaye albaxyu mooy jalgati ci kaw suuf ak tooñ moom bu ko nit dee def faw yàlla dana ko mbugal fii ci àdduna ak àllaaxira te mu gaaw la da koy gis fii moo tax képp kuy cëppi ci kaw suuf di tooñ rek xoolal ab jëllam yàggatut léegi mu daanu kon julli bi li ñu sàkku ci moom mooy mu sàmmonteeg ak sàmm relation bi ko yàlla boolee ki mbokkam ci mboolem nag circonstance yi ak lu mu metti rek ndax lu mu jafe-jafe boo wëlbatikoo rek say mbokk rek ngay gis doonte sax da ngay rafetal ñuy ñaawal di jëme ci yow ndax xamal ni fa inda allahi al jazaa'ul awfa bu ci demee aw tagg mukk ndax nit bu taggee tey mën naa xarab suba waaye jiital ci ak jaamu yàlla jiitalal lii ngay def ci say biiri mbokk ak jaamu yàlla soo ko doon def ñu di la xas di la xarab bu mu tax mukk nga bàyyi ndax ëllëg àdduna dina seede waaye yàlla moo yor fayte dina la fay te yàlla du sànk jëfe ko rafetal mukk inna allaha la yudhi ajra al muhsinin jële nañ ci Abdullah ibn Amr ibn al-As mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni laysa al-waasilu bil mukaafi walakin al-waasilu alladi ida qutiat rahimuhu wasalaha yonent bi nee na kay jokk mbokk du mooy kii ndokkeel kii fay njekk diw defal na ma njekk ma fay ko déedéet kooku jokkul mbokk kooku day fay ku rafetal jëme ci moom soo ma seet siwul du ma la seet si boo ma woowul du ma la woo boo ma faalewul du ma la faale kooku day fayantoo kooku lu mu defit kenn ko tudde jokk mbokk waaye fay bor lay tudd waaye kiy jokk mbokk nag mooy ko xam dañoo dagg diggam ak mbokk mu di ko jokk lu jafe nag lu ñu baree bari mënul loo xam ni xeex ak bakkan dëgg moo koy mën idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hadhin azim maanaam ñu di la ñaawe ak di la dënge ak di la gotti ak di la xeeb nga fayee loolu ak rafetal akuk jubal ab taar jëme ci ñoom akuk jog kooku jàmbaar dëgg ko mën kooku nag mooy ki nga xam ni li ñu wax lépp ci jokk mbokk mooy jël joggati wax te it nag àdduna lu mu yàgg-yàgg dana la musa seede ni diw day kenn mënu ko woon wala yàlla faye la loo xam ne dañ xam ni
la nga doon muñ ci sa mbokk ndax léeg-léeg yàllaay tànnal nit boole ko ci askan wa ko soob moom borom bi li xikmatin yaalamuha ngir xikma boo xam ni yàllaa ko xam ngay doon benn yónnent bu yàlla yónni maanaam li ma bu jublu ci yónnent mooy ku yàlla yónni ci xeet woowu ngir la ca nekk nga jubbanti ko. am na aw xeet woo xam ne léeg-léeg dana am yu ca nekk yu bari yoo xam ne yow la yàlla message la yàlla jox mission la yàlla jox pour nga dem loolu yow nga war ko lijjanti bala yàlla yónnee ca loola nag dafa laaj muñ dafa laaj teey dafa laaj nag mbagg yu dëgër yoo xam ni da nga koy yanoo loolu yi nga xam ni mooy li lay dal di jóge say mbokki bopp nga yanu ko ba ëllëg lu doonoon ab taas te bokkoon ci say mbokk yàlla defal la ndimbal ba taas yooyu yëpp nga raxas ko ba mu set wicc doon sangub maanaam askan woowee lawlal mashaqqatu saada nnaasu kulluhumu wal juudu mufqiru wal iqbaalu qattaalu bu du woon ak coono ak métit ñëpp doon ay sang waaye ab sang mooy ko nangoo mu coono kuy joxe ku ko xañ kuy jokk ku ko dagg kuy muñ ay tooñ kooku mooy doon ab sang foo ko fekk giir goo ko fekk xeet woo ko fekk ci barab boo ko fekk kooku mooy sangu ñamu dëkkal mbokk julli lii loolu njariñ ñul jokk mbokk la ginnaaw bu ak fay sunu borom subhanahu wa taala jàllee kon mbokk yi sunu émission tey foofu lañ ko yemale ba dellusiwaat ci sunu émission al anis fi ayaami ramadan nu ngi ci bis yu mujj yi nga xam ne moo di bis yu weeru koor yàlla may nu fekkee wari ci jaamu te liñ ci jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu ko hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain